diam li nga xamanteni moy li xewona ci atum 2019 ci ki nga xamanteni modi Binta Camara mi nga xamanteni ko ran di Pape Aliou Fall gannaaw ay jappante wala lo xamanteni dal li di xame sa gol la xamanteni moko waral waye dal ñi nga xamanteni yoddi ndaw yu bari ban ko sujé lañ ko tejeul modi geega dund ndax tay nam rayon ke ñaawna ñaaway ko xamanteni foko tak wess nako waye ñi di ay avocat déposé won nañ recours ngir ñu mëna defata li nga xamanteni modi jugement waye ci ciapandaw ga la nga xamanteni ñom mum lañ modé lañ jugeon ci bu jëkkan ci le 2 juillet 2020 yefi nak mi xewon ci le 18 mai 2019 ci fele ci quartier Salé gile ci fele ci Tambacounda mudi Fat go den bu ñaawa ñaaw la ci gannaaw na ci lañ ko jugé ci le 2 juillet 2020 ngir xamné xamal ko ni ko carte li la wara condamné modi condamné à percuter waralon ñi nga xamanteni ñoo di ay ndawam doon déposé wat li nga xamanteni modi recours ngeen ñu manam jugé wat ko waye lan waxon ñom mom neena mom lan waxat ci ni carte prison à vie naka non yef yoy dal mom lan waxat ci le mercredi bi nga xamanteni ci len genn mu mercredi 21 décembre 2022 mudi confirmer li nga xamanteni moy li xewon wala li ñu jugé won ci le 2 juillet 2020 ci ni kat ki nga xamanteni moy Aliou Pape Aliou Fall li nga xamanteni dal mom lan ko tej modi à perpétuité mudi bo prison ba xamanteni amul genn mom ki nga xamanteni mom mo def jeuf ju joy nga xamanteni mom mo amane jeuf ju ñaaw jo xamanteni amane na fele ci Tambacounda.